rabbi a'uz bika min hamazati shayatin wa a'uz bika rabbi an yahdurun bismillahir rahmanir rahim as-salatu was-salamu ala sayyidina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin anta rahimu sahbatu rahmanu المؤمن المهيمن المنام اكفي البلاء وجملة الوباء وسخط الأعداء كل داء أنت رحيم صلى الله عليه وسلم المؤمن المهيمن المنام اكفي البلاء وجملة الوباء وسخط الأعداء كل داء أنت رحيم صلى الله عليه وسلم المؤمن المهيمن المنام اكفي البلاء وجملة الوباء وسخط الأعداء كل داء ko bokku julit ni bokku talibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ko tambale ci bokku talibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bii muy waa parcelle jàmbanaay ci seen yitte ak seen pas-pas ci la jotaay bi mere ñii taaroo ni kon ñii siyaare bu baax Diourine Mamady ak mboolem bokku talibe yi aju ci ginnaaw di ñaan suñu borom rek yéene bi ñu bokk am ci guddi gi yàlla ko yàlla matal ba ñu koy jotti ci partition bi sax di sant bu baax ni ko sëñ Modou waxee sant bi nga xam ne tey bu ñëwee guddi gi am na mbóot lamboo zahir ak baatin bu ñu ñaar yëpp leeree suñu pas-pas wëlbati ko tey di yàlla yi kese biir ak biti daje biñ daje moom moo ko sabab muy sant bi Cheikh Ousmane Cheikh Moussa Touré ñu koy ñaanal yàlla yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko yéen ci lislaam suñ borom matal ko ba ñu kawe njorti ci barke kilifaam Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé jàng borom daara di nuyu bu baax suñu jëwriñ suñu mbokku daara nga xam ne tey bu dee sëñ bi yegseegul ndax xëy na mu yegse moom teewaayam daanaka da koy matti sëkk ñu jëwriñ sëñ naa Souleymane Sène mii ñu dellal ñu koy ñaawal moom it yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ku ne xam na taxawaayam ci daara ji teewaayam rek matti na sëkk teewaayam sëkk bi kon jëwri ñu ngi nuyu di la ziare bu baax di ziare itam mboolem mbokku talibe yi mbokkal tante bi ak dëkkandoo yeeg am di jàmm yi képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar tey ñaan suñu borom lépp lu ci yàlla dige ci yoon lépp yàlla dige ci yiw yàlla bu ci dara raw ci barke Cheikh Moussa su ko defee nag ñu fasiyéene cee labirante te yàlla képp tax ndax bu ñëwee guddi gi moo gën junniy weer man naa leer ndax junniy weer néew na ko dund sax fekkee ko ndax boo ko xaymaa mat na juróom ñett fukk atam lu topp bu mel ni kon liñ ci digga dëgg-dëgg ci yiw yaatu na bari na te it màggal ko ni ñu ko war a màggalee teewut bu subaa lu baax waraan lu wër ne dañuy def guddi gi ni ñu waree rek màggal nañ ko dundal nañ ko nelawuñ ci tudd nañ ci yàlla nañ ci war a junni junni nañ ko wooral nañ ci suñu borom bu subaa nag gannaaw def nañ lu baax a baax a baax yaratu ko loolu kenn xalaatu ko sax gannaaw kenn xalaatu ko la muy tegtale kon mooy li gënoon a wóor mooy suñ guddi yëpp ne mel ni guddi gi rek dañ ne boo bañee leetul xadr yi raw na da ngay fexe ba sa boole guddi yi nga dugal ko kon du la raw boo bëggee sa boole mi bis baax da ngay fexe ba sa bis yëpp di koor loolu nag defe naa ne du ci bis yi du ci guddi yi ci yow la guddi gi lu bëri bëri yiw boo defarul baaxoo yaakaar naa yiw bi nekk lu la fa loolu guddi yeeg bëccëg yeeg barab yi ñoo ci bokk yëpp nit bu fekkee dafa bonee nakaaw yóbbu ko mànk sa taxul bu baax xel koo mag Touba war njaare mag fu mu ci mën a doon neem bon la fii fu mu dem bon rek
bien défaut on a fait fumé défaut goudier bête qui n'a aucun problème ce que défaut n'est qu'il y a aussi par exemple une qui est de rien il y a pas de bayer bien que bayer défaut le bar de faire gagner au bien goudier on en a barab étant mena bido no xamne defo lu bax wax fa lu bax dana gëna yobu ci baram waye loola du waji ba legi waji bir baram du ko soppi baram du ko soppi waji bir jamono du ko soppi jamono du ko soppi da fay xamne jamono ju nek warna soñu waxtu wu nek warna soñ amna ño xamne tay wëru koor gi da len di soñ waxu ne baaxu de waye le gënon moy sa su nek nga sol ba li la war da diko matal ci budé wër ak lu wër ko ndax lu baax daf na war sa su ne la door kon li gënon moy nga mel nga wara mel bu yor ko ñëwé nga and ak mom ta nga wara mel bu newé baye nga mel nga wara mel bu sagal amé nak bu yor ko ñëwé day mel ci borom da koy ciup lool ba nga xamné baax yomb na jaam yalla yomb na def lu baax ak wax lu baax yomb na waye bu ko def ngir wéru kep bu yor mu jéxé lu ko soppé ko am sama dem do am na ño xamné topi na bu yag topi na ñeul bëg bi mo mën na ño génné abay ñe génné may lu ci ñe génné yëru yi wi ta bañ ko gëjé sol yag na lool melni yalla ci wéru ko gi kep lu ko soppé da xam na ngone li lu xam na ngone ko xam xam di nako yalla sakta la jaar ak yow fo xamne du wéru ko bi mo jaar ak ñun fofu yalla ñu bind wéru ko bi ñu yalla ñu mo wéru ko mo ngi digal ñu jaamu sax su nek buñu sagane ba wéru ko bi ñu fatte di ñor su digal su ngor bi nga xamne fi jaar ak ñun tepp jaar fa ngor sagal lo waye bo sagane ba wéru ko so ñu nak war nga fexé ba bu wéru mi jeex nga xamne yalla ñu fi da nga fi te du ko fi jog mo tax ma ne buñu wër wi soppi buñu soppé ko ngir wër wi waye dañuy soppé ko ngir dem yaa gis na lolu boko defé même ci gudul koor bu wër koor ñëwé limi yok ci yow moy xif ab diir daal di dox kessé waye la nga señu ko wax la nga señu toono def bu ré koor ak gudul koor nga ci yéba parce que sa su nek yaangi bak sa geureum ak borom gëna sa geureum ak borom kepp ngay bak nak ci mbolé waxtu yi ci mbolé gamone ah ko kay soppé ko waxta ñu jakk yalla rek yéne ay sattu salam li moko fi indi won defar nit ñi defar sen pass pass bañ mel nañu wara mel ba nga xamné dañ nañ jakk sen borom ci lu mëna doon gëna nak ñepp mëna ñoo ag ci dayo bi kon faaw ñu dox ay tool yoo xam ne ci sàggal ko moom wax am weer koor mën laa sol te ku ne xam ne ne at bi fukki weer ak ñaar la benn weer boo ko ci joxe yàlla fukki ak benn yi koo koy jox xam ne yaa ko moom te bu la yàlla bindee jaa moo tax kon kay lépp waroon jox sa borom waaye gannaaw ñëpp amul farlu boobu nag faaw ñu tegañ fi loo xam ne nag booleen di sol weer koor noonu la nga waaye gaa yi dëgg kisa wéru koor bu ñëwatu woon laajut asaka aj màkka amul julli amul woor amul dara amul du leen tee jàmm yàlla foofu ngay déggee kàddu Cheikh Moussa bi wax ne xataa biir àjjana sax dañ fay jaamu suñ borom ndax yàlla ngi fi di yàlla ñun ñi nekk fi doon di jaam jaam ak borom jaamu képp ca war leneen loo def lu dul jaamu sa borom rek wàcc nga yow damay faral di wax ne ñun liñ moom li nga xam ne yow la ko yàlla dégg nga moom ko nga xam ne loo ci doon def ku wax boo ne ko maa ko moom tekk lay def parce que am na ci sansin bu la neex amul kenn ko moom mbir bëgg mu may ko soxna yi ñu dégg sax nga xam ne moomuñ leen de amul kenn ku ci bind sa soxna bind yéen ñaar bokk leen bind may gi waxin ba rek may goo xam ne yàlla saa bu ko soog daray ko waxin ba dañaa dénk yàllaa ci moom waaye xoola da lay dénk ba la bëgg xaabaaba yaakaar nga ne soxna si moom ci lu la neex la war di xëy ci la war di ko te bindoo yoroo nooy yàlla wërsëgal soo yoroo fi yàlla jaar ak yow jaaroo faa ko te xoola ni nga bëggee mu tër bi la xoola ni nga bëggee mu nangoo la xoola doom yi tey ku ci moom sa doom laa am
yéena bokk borom jaay wax yàlla bu ñu toppee woon noona ah ku ne génnal kër gi de génn moom dara jafe ko ku bëgg a génn asamaanam si génn suufam si gerève yàlla ne ko sa ngelaw gi moom téer yaa koy yëg di ku gerève yàlla ma ne ko sa ngelaw gi téer ko yaa koy yëg moo tax yàlla kenn toll tooñ sa bopp moo am sànq sa bopp alak sa bopp waaye fi mu leen a jaafar moo gën ci yow yu bëri nag dañ koo yëgul moo tax gars yi ko yëg dëgg dañuy dellu ci yàlla ba jeex tàkk ci seen borom parce que xam nañ ne la leen yàlla joxoon moo gën ci ñoom fi ne jamono dem nañ ba ñu bëri yeewu ci seen naam koy waxtaanee sànq ci rajo bi tubaab bi bëri na ci ñoo xam ne xam nañ ne li l'islam joxoon moo gën dañoo féetalu woon nag fu l'islam ne jaar nañ fi ñuy xool lépp safaanu loola ñoom ñu jaar foofu soxna si nayam ci biir kër gi ñu leen a génn génn gi jur tooxi doona yu doy waar bu yàggee ñu ne nañ fexewaat ñu génn a duggaat ci biir kër ñu ne buñ jur l'islam moo gis nga polygami lay wax takkali soxna amal njaboot ñoom ñu ne boo amee njaboot am ay jafe-jafe fekk du dëgg seen réew yu bëri ñu ngi ci crise bu doy waar te la ko sabab mooy ñàkk a bari Chine ngi tey di dem yoonu Chine te ay ñu ngi ci milliard lu toog kon fi ñu puissance bu doon ku bëri ndóor kay xanaa ñu war a sànq ñoo war ñoo dem fépp waaye nit ñi bu ñu yokkoo dafay am njëriñante bu bare bare bu ci juddoo seen diggante ñoo waaye dañuy xool yéen l'islam la jaar leen fi ñu xool safaan ba dem ba ci yàgg daj wiir ba xam ne lii a taxaw suñu borom ne nag ñii buñ seq mu ne nañ seq mu jur jàngoro yu doy waar ñu xam ne kon nekkati la yàlla waxoon dëgg yàlla ba mu koy wax da koo tiim inna allah la yaxfa alayhi shay'un te yow nag li nga uppare naa bëri lool asa am tuxib wa shay'an hu wa sharrun lakum bëri waa na foo bañee loo xam ne moo gën ci yow bëri waa na foo bëggee loo xam ne baaxut ci yow wala suñu borom lam ca teg mooy inna allah ya'lamu wa antum la ta'lamun yàlla suñu borom mooy ki xam te yéen xamoo leen ki xam ne bu leen a jaaral fi jaaral foofa bu leen a teggil fi teggal foofa jarul liggéenti lu tax doyloo ko te wóoru ko te xam ne li la tàmbal moo gën la nga bëgg a tàmbal sa bopp te neex naa gis lool parce que suñu borom moo ñu gën a bëgg suñu bopp ni nga bëggee sa bopp ba doon lor sa bopp ci dara yàllaa la gën a bëgg sa bopp bëgg gi la bëgg a tax mu bind bu la bindutoon mënoo koo defal sa bopp te boo seetantalee rek daa da koy gis gis nga àddina dafa mel ni daa ku ñu fi jiitu te noonu la demee lépp lu ñuy soxla mu jiitu ñu ci defal ñu ko fi xam nga liir bi ñu tey ndax am na xam-xam bu koy may moo xam ne weeru ndeyam meewa nga ci boo xam ne soxla ko bu ko jëfandikoowul faa amul xam-xam ba que sa ku ko ko moo ñaan buy seex rek di xëcc bu weesoo loolu noyyi gi muy noyyi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk leen ñoom ngelaw li tey ñim doye am na koo xam ne moo ko def soxla gi foo ko natt weesu na ko noyyi soxla gi foo ko natt weesu na ko xataa bu ñuy neroo sax am na lu ñuy noyyi ndax jàpp leneen bu doon ngelaw doomu aadama sax exploité na ko di la ko jaay soxla nga yëre nit la koy jaay soxla nga ndox nit la koy jaay fepp ndox nit da ko mën a defar mos ngaa gis nit kuy defar ndox waxuma defar ci ay mbuus jaay sàkk ndox génnee ko nii ci sa xam-xam wala ci sa dara amul fii rek ba fekk ñun ñëpp naxante rek a tax ku ne di jaay sa borom ndox sones mii jaay ndox nga xam ne ku feeyul fokk ci bu ko përe tey borom sones sax fii la fekk ndox te dana dee ba ko fi suñu borom a ko fi def te xam ne soxla nañ ko waaye gannaaw jàmpaay bi taxu koo demee noona ngelaw ko gën a jàpp gis nga ngelaw li bés bu kay moo la exploité ba ko fayul ñu coupé sa compteur pour abonné jàmpaay bi jéggi na doy ba yàlla teg ko ci loxoy nit boo ci tegoon dara doy waar lool dana ko xam bu la mel rek tëj sa compteur tëj la koy def nga xëcc xëcc doo gis yàlla moo tax as mu metti yàlla suñu borom gis nga yooyu ngay seetantal xam cofeer gi am ci yow ba jàppandal sa lépp ci zahir ak ci batin ngelaw li laa doy sëkk moo tax léeg-léeg nga dégg kuy jàmbat rek te la muy jàmbat a ñàkk solo
mom xewal li nga xamne ay xewal ko jur mom la jottu ba fatte xewal li nga xamne mom la ko yalla jox te waro ni jur xewal yi ñak mom bu bëgg jamm te gis xewal yi ñak bay jamm yi ñor ko ci la joxam li ya sa borom ko la jox sa bakka bi ene milliard ni noko jox ko yor mo ko ñaari tanki ko lako la jox dara ñaari milliard gi noko ko jox xona ko ko nit moy alal nit moy alal ganaw nek nga doomu adama fexel ba sa borom bi la def nit nak gessu ko jambar ko ba xam fi ko wara tek defleunte mom dayo boba ñoom ko matal ak jafé matal goor yaale bu tan ti di jax sen digënté sen borom bi tax dañu xamne suñu borom magay gi foko natou wessu ko worop jaam yaalla gi foko natou wessu nako ñu yeb ne dessal ñoom matal akuba di tuubal sen borom di ko djéggalu ta mo né ak ñu jamba on lay fara dox ci sen touba bo jangé bo sulu tour bo da nga sen touba lu def borom ba di ko tuubal tuubal bu djéggi day di do ko gis waye yaalla mag yaalla di kilifa ku bax bu jaaru ñu fo xamni du am ñaaru bu koy bi ba waxta mazal ku dina mais fa ko ma faraxto tal kha badal minhu siwa khaliqika bulil amal ko takkat liko fam la fete won kenen mo na la fete dina ko deg ko ñaka na ay fuma jëm ay fuma jëm ay fuma jëm bu yagge boko xolaate sax da nga na xana bu ki mo do wax ay fuma jëm fa ko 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 fete won kenen fete la ko fa kenen mo ko la fu ay fi sa borom fete du am ñaare bu ko nit war ko ko ber ba yow gi yeb ne amo benn borom bu dunya li mo waraw waye ko la yalla mom di nga mo wala sa bop keneen bu lu neexu bu naqari am na ñoo seen xolé bop ay mo bu len woyé fajar du fajar bu len woyé fanane xolé bop bëc set mi buuy ko ca bop ñak nek ñak leeren dara leeren sam di dox seen bakka bi ñak ko ci lo xamni seen xolé bop te lu yalla ko def inna allaha ishra bil mu'minina anfusuhum wa amwaluhum bi lahum tujar gis na sahaba yi day jaayete yoon ci ni seen alal ak seen bakkar waye ngir yalla la yalla kepp jar lo waye bo sagale lene ne jor ko diko jeufandiko tamay sey ba nexu bakkar kesse ya faru di wax na beuri na ko xamne ba nexu bakkar am kesse motax mu di bakkar du jam sama nexu bakkar rek waji fayé ko na alalam yor ko mom ko duggo ko ci posa nga soxlo ko ngir la fat sey ba nexu bakkar nga jël bakkar nam yow di lu ko gëna doy war te bëgg sa bopp rek ko yobbe waye nak da ko warono orienter gis nga bëggel dañ koy orienter lu bëgg bëgg sa bopp waru tax nga hajja haqqam wala bi jël bakkana ngir lo xamne yow sa bané ko bakkat kessa musi ko yi yépp nak li tax nit diko bayyi xel moy delu ko muy delu ci boromam jëgël lepp boromam bay xol suñu borom bi mu gëreene mbir mu tek ko fofu waamene sahabe yi fañ jaar ak l'islam ba l'islam jaron len sen alal l'islam jaron len sen bakkan te ay jutit len ko ñu legi ñun nak fan lañ jaar tok l'islam ba nga xamne ñoom di len l'islam jaron len jaron lu ay jutit len sen tuba ab jutit la cheikh tidian jutit la abdou khadir jilani jutit ñu tam ay jutit lañ ci ñoom fuñ jaar ak l'islam ba seen lu bon ñun fuñ jaar ak l'islam ba ñu mel bon réew tay ko xam na né mom bi foko na tuwé sunu ko liggéeyam té bi soxorante bé ki ñaanante bi kéw tam la kéw tam la ta mo né ay julit bé té julit biir bu ñëfé l'islam am kañaan bu ñëwé bëgg dugg ci xol bu am place xol bu kassa la tay fék bo xam ni yalla kessé nek ci biir réew bu ñëwé bëgg dugg du am place kañaan bu ñëwé bëgg dugg du am place xétu defalu gi xétu dundé wi bu ñuy wax laytul khadar ci batin moy defalu gi rek salamun salamun hiya hatta maghrib fajr jamm la ba fajar ngay xoti jamm kessa wa tax lu am zahir am na batin gaay nak dañuy top ci sahir bi bayyi batin ta batin de mbir gis ke nit sax bu la batin bu rewe nit raw sa ko ci bu la batin bu rewe yow xoktu sa ko rek lu mëna fay da nga lu sa ko bay xott bi moy zahir bi
waye li ci biir mu ëmb ko ci biiram looy bacci neetu xadar bo ñe xott bi moy guddi gi tay waye suma leere na amna fo xamne bo fa waxe tant bi yëngu fa lay waxe ni sa gëna ñu ko suma ko sem sa pass pass ngay wax te sa pass pass mën na baña wax dama ko wax ci ben way waji bi waxal ci tasawuf lu wax lu yëngu waye buñ ko ci laaje yenn laaje ko boy waxtan ci tassou da ngay jël téré gaay di néna nangam di néna nangam di saratu sangam day tégué ci yow waye buñ la laaje na rakat yalla yalla ñeel na ñi gis yalla yow nga da di ko taxaw yow bëgg melni yaay tassou fi yow donc té yow fa ko tollu ko tollu fa ko tollu nak ba xam da nga su gaay wala da nga yees gaay li lay ko wax kay bëgg lu taxaw da xam na da nga yees gaay gis yalla bi ñi wax amna ben vocal bu xewtaay bu ñuy ben kilifa diine moko wax mak ma sha Allah ko rafet xam xam di leral bu yit yo xamne seigne touba moko wax ci walu gis ya mo am solo lo parce que dafa am ño xamne xamu ñu deug dañuy nat deug ci nit xam nga deug gi seigne touba di wax seigne na bi mëna ko wax kene kene mëna ko wax deug deug la rek ci genn ko genné deug la waye dafa am ñoo xam dañu am jangoro yi di ko wax deugul loolu yalla bindé mom do ba do may mais amna ci ñoo xam na deug fu ko tegg je xam na deug ngi jé waxa ben borom xam dafa wax na fahrif al haqq tahrif ahluhu yaa xam na deug da nga xam ñet yoon nek ci deug da lay fexé ba xam deug bo xamé deug képp ku wax di jël waxam di nat ko deug bu le deug nga jël bu deug nga bayé bo xamul deug nak ay xéti bëgg jambu ngay jël diko consommer da xéñu dëgg nit ki li jappé dëgg mëna na bañu loolu dëgg li nga jappé dëgg ak dëgg bokk néna ay dias mo koy netti bi borom xam xam bu rafet bo ma sha Allah néna pa mi soxla sa jotté borom kër bi ñëw fekk doom ji suñu ci baye nit ñëw xaw ki rek baye doom ji jox tok mo xam ni ñi dañu am jafé jafé ku ko ki nak señ bi nek ma deggu bu waxe bu mom rek mëna ko waxal way di wax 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 bu kare mëna ko ah wax nga deug de soxla ci nako mel mo wax mëna ko waxal ndaw si wax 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 mëna ko ah yeewi de mel ni wax nga deug do ñu ko bayyi bu waté ni do am deug de mëna ko yoon wax deug de ko ñu ci deug ki am na deug ki am na deug ki am deug leen na ala deug bu yaa bogo deug bi bogo dara xam bogo jere gossu ci bo le bi ni nak est ce ikhtilaf du fi jox netul khadri gi am na ikhtilaf yene nak yene nak yene am na ikhtilaf wute bi dul jeex yow la fo ci fete ki na wahab bi la ki na shi'a la ki na murid la ci jara xam ci jox deug te deug gën nga kebal gossu deug ba xam deug so wax ko deug mu wax da nga xam ba xam ci deug la nek ان الله هو الحق وعلى ما يعلم من دونه باطل يلا دغ دغ يلا كيف دغ لو ген يلا دي له خد جاء الحق وزو خبات البات كان زو خ يلا دغ غيسو يلا با ام يلا بو خاصه با ام يلا جيخ دا ngay jog ca gala wera dag ma lu gën sëri sama sëri du sama borom sëri am lu solo yo est ce ya ma gën yo ay taw dosa gëré lu sëri ndax am na solo ci yow te am solo ci yow kay mooy bu sa sëriñ gënee fexe gën yow leeral yow naan sa maama gën sama mag daa tax gën taxu nga gën sa maama gën sama mag waaw xëy na sama maama sàkk noonu rek waaye maa ngi yow nag ñoo bokk jamo parce que dama ji faral di teg ne fa sama maam jaaroon yow soo fa jaare mag ma jaar fa sa maam jaaroon na sa maam gëne woon sama maam laa lay gënee bu la neexee bu la naqari kon li am solo mooy gëstu dëgg li gën a boo gëstu dëgg nga teg ci sa tànk kenn moomu dëgg l'islam kenn moomu yàlla kenn moomu ko moo tax mu ne kër yi diine yi wéru wéru dañ ko fay naxee rek kër yi diine yi mooy kër yi diine mel ni ñoom ñoo moom diine amul ki ci bokkul kër lu yow ci bokkul tey buñ ne kër yi diine yi ci réew mi am na sa xel yëpp di def parce que dañ ko miin a dégg rek waaye wéru la ñun ay jullit lañ comme ñoom waaye xëy na seen maama fatlu woon lool
ba sam lo xamne ku jund ci keur ga ñu xamel ci yow bax way li ñu bay bax aslan bo xamne ñi ko bax yalla may ko kenn hatta yunti ay sallallahu alayhi wasallam baye ko abdullah ma nga sawal mo do ko tay parce que wala bu ko taxé nga fakoy taxé né nga ku bax nga fako bon nga da am ñu feñ ñu neub rek kenn ko tuti bax ñepp la fi nekk li am solo moy sak ko bam ko kesse te fañ ko wara sak ko waye bo amul yoon ba da la bari lo jombale sa bop te xeyna war nga ci meuna jox xam yalla nga la jox ag ci yalla nga la jox doon wal yu nga dede parce que intéressé ko waye neena xaliss bi bu bax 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 diina ko ga te xaliss mom dekk sangam ak keur sangam ñoko mom foko de ñu sant diiw wala ñu dekk dekk sangam ñoo mom xaliss yu kenn waru ko wut ko waxala ñoko bokku du leen nga sax ñu wara ci gëna yow ñoko bokku du ndax bari bari na tax te diina ko ñu jël fuuf kon ganna baye wu ñam xaliss bi bu ñu leen baye diina ji boma ci gëna yew nak xam ci luma xamul ak ci suma agul dana la jégué def na serigne ci sa talibé waye ngir la na li ci yow rak ci ba waye bu leen li nga xam duma ko xam fi nga ag duma fa ag li nga gis duma ko gis luma lay top dé auto ba ni li ma bëgg do sofo sofo mom ya koy dox ba faaw bo bëgg la kala kala ñu ko fi parce que ya nga ne ko wacce ma to ko ba bu ko bax yëndib do xol lu ak saabe seigne touba def lu ñi mag nit na la len def ben way ne nako defu la bëgg seigne touba nako defu takko te jamono ji mu ma takko kep dama ci balla faali defal na ci balla faali de tay dem lu sa bu saatu day wax ne serigne souma te serigne la ca mom ba tax ba top ko lay def ci bu ngey di may wara motax nañ sappu ndorlan bu sappo ndorlan lu baye bari da fay leer ci ñun ba nga xamne kepp ku wax ak ñun bu ci duggal ba nga xam bakkar nga xam ni ba nga xam bakkar way du xam loolu dafa am solo waye bu de yow télé bi ci ngay gagant ko xam nga dañuy faral di wax ni borom kilifa du gagant ko ci wett télé mbett mu lay bo yaakar li nga wara xam ci diine yépp ak oustaz say taxaw ci télé bi leeral na yow rek nga xam ci diine tout dara tout lo julli bi nga xamne mo ci gëna bari ay jangale danaka bo fam lu deug deug li ci wara xam lepp mën nga ko xam ci semaine li ci wara gis nga diine li ci wara jang bari wu ma wax lo te geen ci lepp bu mu ne da am lo xam am lo bari li ci lepp yalla may wut da ngay xam li bari ni li ci safar ba nga xamne mom nga wara xam ci julli ci wor ci asaka ci aduna ka ci njapp ak nangam sagal bari wu wala ku ci top émission diiné dagal na une heure temps di nga am problème nek ya nga dugg ci politique dugg ci yeneen yo xamne ngi mo gëna tan li nga wara jangalé bari wu ta taag mom ko waxa ni fay mama ba fa wax da yow jangalé ko julli ba jeex émission bi wara ñëwaat ñoo wara jàngale waat bi yàggee day mën a toog bi yàggee ngeen di jënd ana xalima sàlla ana mag ana nanga parce que tax temps bee gudd la li nga war a jàngale bari ñun ñi ñuy waxal ñoo war a dem gëstu diine ngir jëm bi yàlla su boobaa doo dagganti ko fenn furu ci sa bopp ndax lépp a neex Cheikh Moussa boo seetloo lii la def da ne man ngeer gi sëriñ si làqatu ndax taalibee kon naa ngeer ko may baax ku ma jur mooy baax ku bokkul ma yéen nag ca àll ba rek sëriñ bu sax ci génn kër rek taalib bu sax ci génn kër rek ñu topp askan nag jëm fi ko xam Cheikh Moussa nee na du dëgg de dëgg li sëñ bi jaar ba baax boo fa jaaree baax waaye boo ko jombalee sa bokk la doo fa jaar parce que da ngay jàpp dara ñoom jombu la dara lu baax jombu ne kon nañ yokku suñ njitt ci yàlla yokku suñ pas-pas ci yàlla xam ne lu fi waaye am ak lu fi mer suñ borom te yàlla suñ borom nee na lu fi jëne indi lu mel ni mu waral ko kër lu ma fi jëne maa man sax min ayati aw nun siha naa ci bi xeeri mu naa islam lu ma fi jëne indi lu mel ni mu waral ko kër ko yokku la baaxu gannaaw yokku la baaxu la des na ci yu rek bi ne yokku nekk dañ bëgg mu yem ci saa yi rek moom sense yeeg oto yeeg teñ yeeg nangam li gën a taaw ah mu ngi fi di parce que kërité ya daq ñu dem bi dée ko ñaax la daan doon daam lakk rek nag waaye fexe nañ ba kër yi tëmak tey
dama la ko fas lañ lan war ki ba param xew fi bo bëgg wa daaru yëkko waji day war fas day lepp ku jiyo sax am war xibaar da ngay dem ko xibaar rek mo ko lu ko yëg fi na xibaar ni ni tasaro yi dafa jiddi lay kon bu ñu xam xam yoré am xam xam yow lu ko fi nga tok rek mën nga fi jàng lu bare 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 ñu duka yaang ni xam nga ba am ay xaliss ñu gëna ñu xam ñu ci am soleema bu ko tégalé nguur tégal ko xaliss tégal ko xam xam yu ci sax sax dara dafa tam xam xam ba nga tamé xam xam yalla indi lako xaliss indi lako nguur ñu ci taw xam xam ko xam ay xam xam bi dina war bo ci fo ta xam rek portable yi la nak ni ci fo ni ci gëssu xam ba be yew amul benn jeu bu na la télécharger day dem rek tapé sop sa borom bi def ko mu neex rek ngay acci gaaw duggu ci gaaw bo xamné do gaaw wacc fekk na am na yo xamné am am solo yu nekk ci biir man la yok sa digënd ak sa borom kessa waye nak day nekk ci yow baax da lay ñor jup ñor la degg ñor la ah bo démé foko fekk mu ko jëgé ci so defé guddi bu mel ni jotaay yu mel ni li lañ ci wara jang lañ ci wara jëlé moy buñ ci bayé ko xol su digënd ak su borom la lañ di def bokk ومن احسن قولا ممن دعا الى الله كان ممكن رافال اي واخ كان ليغا خا نده لي بي تي ديمي سي صاحو بروف ديمي رك ييب لير سي يو خا مو سانك لي لير تو خبر بوت لا سكر لا نيكو تيميرو تور سي برام دي نيكي نيكو خوت بو زمان نيكي واي واجي بي بو دالك موم رك بوت يو ييب لير سي يو ييب لير tawale la lay to xamal boko beugay xam da jale way temerul tu su bar boko beugay xam da lolou da jale way kon lepp doxal koko nak moy yunité sapu sa tay nak ganaw gi soppi ko te mini fi mini fi du fi ko yaay ne ñu yalla bi ñu ci wetax bu ne ñu ci bi dem rek yalla bi du fi defat da ma la lu gën ni ci yetax ci la gam la tabax keur bo xamni ci yetax nga tabax dem tagal ko ay tagal de ko te wona no xala ni wajan fi wajan fi sina ni wa mo lo fi ma wa xam de mu ñu tay taw li bari lo parce que ça est le cœur até ay du sa ci parti de gis nga ko am batim am fakhu a da nga sant su bako ba ko tax dara ma cheikh na cheikh sa ci da yi ni wax lu wax xale da ngor degu ko lay wax da def ko mak momo nak moy cheikh moussa sy jambara la ngent ta jota yi war na gëna ka waxtan tele yi war na gëna ka waye nak ci xop bi rek baye doom ci bir lo ngi bëgg nit nak mo ko xop xop ma lay xop nit doom lay jëfë ko ci sa bi ñi war na ci wax ñu ñak tege ko sa ci tan gis ko wéru ko li baax na ci li na ngam na ba dagal na sa digal ci soxol wax ñu soufé yoy parce que lu tax ko le bëgg wone na ma xam rek am ko bëgg wéddi ko bëgg soufé ko bëgg yékk ci am so nañ dagal nit ni ñent bi da gis na tégg bi ak yar mo gën bi ci duñu yar milliard rak sa tégg lu ko touf ñu lé wor mu na la may aljana waye may la gërmal yar gërmal yar ko tégg mako tégg na ko mag ni nak lo lañ xam mo tax ñu rabba ñu lissa bo xamne dafa nango teggin am lay wax na sa mi ni ko wax waye tool ya ngi jëm ci yaq ko ci lu ne ci muy bon yi gis même bu la xiru ci bon da la waye fa bon ci sa ko wax na ne bokku na ci li tax and ak bon bon même bu lay yobale wu lu bon la mi def la diko gis tay mu ci waye fa ko ci yow ci na de ba ko ñu ngul de gënal ñu ngi ngul parce que fi ngi ngul ngay gis nit ci déwé ba waye amna jamon fu nit faato sax kenn du waxe ja parce que dina waxam day waay da day waay ci ben wa ku daan yëngu di wax ngay dégg di lekk na wa naan na mu xey na nemu te yow ñu gis mo né nemu lén lay di dugal li lu ko gën di kenn da tay ñu ko bëgg lool fokk ko lool yaay dem gas ba ko suur ko ci biir bu la neexé bu la naqal ko xalat ci kuy dugg ko bëgg jël sa day wala jël sa bay wala jël sa sëriñ wala jël sa rak waaki bo ko sul ci biir ko xalat ci kuy dund
bana genn la bana jime ko bana genn ndax moko genné mo wala man léne nga dégg ko né yow dafa faatu man ay way ben lako def mané defuko dañ ko ko def dañ ko ko def ki ko def nak moy borom sen sen bi ko koy suñ borom subhanahu wa ta'ala koko nak bu la ñu xey té muy dëgg ci yow da na am débat yo xamna do ci ko dañuy wacce niveau l'islam ci niveau bu soufé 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 fekk na da waru ñu jox kawé lool ñuy waxtaan ci yitté di waxtaan ci pass pass di waxtaan ci jikko di waxtaan ci défaru ba nga xamné ben loi bu ko constitution sénégal ak tribunaux yi téggutoon kenn du toon kenn du fay ñepp sax ci alhamdoulillah lool l'islam ko man kessé défaru nit ki ba nga xamné bu fëgg yi rouge mo taxaw bu fëgg yi rouge sax mo taxaw parce que xamné taxawé yi lañ war wax mais dugg ci détail yo xamné ci tuddu yone essa musa kenn tan wax ci toi bo xamné tay gëna ci walu tag ci yone ci kenn tan amna yene détail yi ñi ñi dugg sax diko wax do ko dégg ci sen toi mo parce que tay dina may ko akasa c'est nan kay wax lo xamné da wax ci sa bay xal ko wax ci ki nga xamné moy gën ci li yalla bi yalla mu tay gëna donte ne na inna ma ala rahmatul murda ce qu'il faut du lu ram ay ci bopam nga jël ko boko beugé jël dama ko tax sa bop ko koy yonté sa rasul né ma bu len neex jang len ci man waye sa tek dil na da na la may am nga lo xamné ta ko fay ba donte xam ko tek dil gi la soufiya kay def ci julit mo tax nga war di wax waye maaro nangam duma sa maaro dara ja duma nangam nangam lama jang jang ko lama xam xam ko lo xam ta yow ya ngi setu ko legi di gisako ki gis bop la wax wax parce que da ci feñale te soxla wuñ la yow li yalla wax lañ soxla yoon ci wax lañ soxla ki wax lool te yem te kep te wo do ka teggi den soxla ko mo kenn defa tax tim tan ko yabu fexé am pass pass bu yotta rawale ko waye fi jamono to leen bërna fu ñaakaare ba cheikh la dran wax ne moy ci len li nuru nuru lu dara té lu dara bu ngeen sa gëné mu dox seen digël li dara li bërna mi la wax dara ma cheikh ma cheikh sa ci wa salaam alaykum la ilaha wa sa musa si sen damal